jotaay bi jotaayu Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina la waaye jotaayu sëriñ bi la waaye jotaayu nit ñu yiw ñëpp la jotaayu ñu bëgg lu baax ñëpp la képp koo xam ne yaa ngi waaxu jëm ci dëgg di seet dëgg googu noo koy amee di seet boo ko amee noo koy téye di seet boo ko téyee ba noppi nooy def ba bokkook ñëpp na la wóor ne yaa ngi ci biir Cheikh Ibra Fall waaw loolu laay jëkk a wax ñëpp dégg ko ndax humanisme bi ci moom ak li mu incarné moom Cheikh Ibra ak idéal bi nga xam ne moom la doon défendre loolu gisaguñu benn modèle bu ko dab waaye nag jotaay yu mel nii dafa baax ndax ñu ciy jàngat li mu incarné woon idéal d'élégance et de moralité Cheikh Ibra élégance ci jëf ak ci wax te dinaa leen wax li tax élégance bi mu nekkee gis ñu ko ci benn xeet gis ñu ko ci kenn te dinañ ko démontrer moralité moral Cheikh Ibra Fall moral bi ci woon ci moom moo tax li sëñ bi wax sànq lu bëree bëri déformé nañ ko te yéen a ngi def liggéey bu mag ndax woote yi ngeen di woote yi ñuy jàngat doxalinam lu am solo la ndax seytaane day fekk lu ñëpp war a jëriñoo mu muur ko greffé ci ay mbir yokk ci ay mbir yàq ko ba nit ñi duñu xam mooy lan loolu ci liggéeyu seytaane la bokk te Cheikh Ibra Fall xam gu seytaane xam ne moom bu ko nit ñi toppee ñëpp rëcc ko moo tax moom la gën a yeb mbiram la gën a yeb fu mu seen mbiram rek gaaw dugal ca jéem a langal ci wet gi lu ca bokkul waaw bëgg ngeen yeewu ci noonu moo tax dégg ngeen kàddu yiñ koy waxal dégg ngeen jëfin yiñ koy waxal te yooyu mu ngi deñ nit ñaa ngi xam ne ku toll ni Cheikh Ibra Fall Afrique ak nit ku ñuul ak humanité yëpp fii ne ñu ngi ci biiram xam-xam yi ñuy jàng yëpp ci àdduna xamoon nga ne Cheikh Ibra da ko teet jëfe ko wane ko def ko ci aw nit dama leen di jox benn exemple Cheikh Ibra Fall am na ku mës a ñëw fekk ma ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan ne ko dafa sama maam dafa mës di wér di benn turu yàlla daan ne ko kursi yu sax la secret kursi yu la maa ngi toog mu koy nettali Serigne Cheikh Fall mu ne ko waaye kak ko joxoon daf ko jox mu wérdu ko lu yàgg mënta gis rawaxaan bi te kooku da ko newoon musuma ko jox kenn te amul lim bëgg mu dellu ci sëriñ ba ne ko man de mbir mi jaaxal na ma xamatuma ci dara ndax man musuma ko jox ko aajoom faju maa ngi toog de lii ma lay wax am ko ko ne ba mu génne ci sëriñ ba am ko ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall de mu wax la lu tax gisoo rawaan bi Cheikh Ibra Fall amul morom de gaay yi bu ko kenn fowe am ko ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall mu wax la lu tax gisoo rawaan mu ne ko nga ne lan Cheikh Ibra Fall mii ne kër Cheikh mu ne ko waaw kooko ko doon nettali ne sama maam ñëw fii fekk Cheikh Ibra fii daal di koy jox loxo ne ko dama doon wér di ayatul kursi Cheikh Ibra ree ne ko wax nga dëgg de sonn nga ci lool mu ne ko waaye rawaxaan bi laa mënta gis te kilifa gama ko joxoon damaa dem ci moom mu ne ma xamatu ci dara moom ndax xamul lu tax seet xamul lu tax Cheikh Ibra ne ko rawaan bi de nee na kër gi nga ne dafa salte ba noppi nit ña bari ba noppi ña fa nekk setuñu te mënta jaxasoog ñoom ne ko rawxaan bi nee na moo tax mënta dugg ci kër gi ba feeñu la waaye mi ngi taxaw ci buntu kër gi Cheikh Ibra ne ko waaye nag loolu soo ko waxee nit jaaxal ko xam nga barab naa sàngam ci Kees mu ne ko waaw mu ne ko foofu moo gën a sell ci Kees demal def ko fa nga xool nga xam ne Cheikh Ibra barab yi gën a sell ci dëkk sax bu demee da koy xam ndax Cheikh Ibra daana wax naan fii ba Màkka dëkk boo fi fanaan borom dëkk bi ci baatin taalibe bi Sëñ Tuubaa la bu ko waneeg bu ko wanewul borom dëkk bi ci baatin laa wax de Cheikh Ibra dimension boobu la toll woon ci Sëñ Tuubaa dafa xàmmee woon suuf yi
xàmmi nit ñi xam turu yàlla xam sunguf xam reen doomu aadama nag xam gi mu ko xamoon dafa ëpp loolu danañ ci dugg après. gis nga kooku dafa dem benn bés la dem ca suuf soosu liggéey ko fa rawaan bi fekk ko fa mu ne ko àdduna bépp déggoon nañ sama maam ndax loolu te loolu moo ko loolu rek ko téye woon. kon nag ki nga xam ne moom la ñu jagleel bés bi tey dafa doon koo xamante ne ku mat a teewlu la moralité bi woon ci moom ak élégance bi nekkoon ci moom ak résumé bi mu résumé mboolem cër yu baax yi nekkoon ci nit ñi def ko muy benn cër mu yor ko loolu la ñu war a waxtaane mu mel ni soo dee wax ci diine référence yëpp alxuraan la war a doon te ñaata yoon laa wax ci ay jotaay ne moom nee na alxuraan ba mu daj sëñ Bamba wax na li tax mu jóg aaya bu ne te xanaa jàng ngeen xasida yi li sëñ Touba def ci aaya alxuraan yi dégguñ suñu nopp mbindeef mu ko man amul de du parparloo nag waxuñu waxu daanu waxuñu parparloo ñu dañoo gisagul ku ñemee taxaw ne def naa li sëñ Touba def ci alxuraan waaw sëñ Touba sax day tuddee liggéeyam bi xidmata sidqin ma in laha min saaniya moom moo ko bind nee na liggéeyal naa rasulullah liggéey boo xam ne dëggu na dëgg goo xam ne du am ñaar